سيدنا وحبيبنا وصفيحنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te dëgëral ko te wéral ko bu baax a baax di nuyu jawrinam Cheikh Mouhamad al Bachir moom mi nga xam ne moo ko toogal fii ci njaboot gi te yor lépp lu aju ci wàllu xam-xam ak njaboot gi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu njabootu boppam gi nga xam ne tamit moom la doxalee suñu diggante ak ñun mooy sëriñ xaadim moom suñ Cerno ak sëriñ xaadim moom suñu Abdul Ahad ak sëriñ Abdul Hakim moom sëriñ Bas ñoom ñi nga xam ne ni ñoo jiital liggéey bi fii di nuyu mbokki taaliba yi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk bi di teewa jataay bi jamono bu nekk di nuyu mbokk yi nga xam ne nii jataay bi ba mu commencé ba léegi seen yitte yëpp ñu ngi ko ci def di leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel tamit ci koor gi di ñaan yàlla suñu borom nangul ñu bu baax a baax tey ñëwaat nañ tey delsiwaat nañ tey seen waxtaani koor yi ñuy amal ajuma bu nekk tey nag ñu indi leen benn borom xam-xam boo xam ne nii ci kër gi la bokk ñu ngi koy sant bu baax mooy sëñ Abdul Ahad moom sëriñ Cerno moom sëriñ Muntaxa waaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal ñi nga xam ne nii ñoom la àndal Cheikh Moustapha Mbacké moom sëriñ Cerno ak sëriñ Muntaxa ak sëriñ Xaadim moom xam nañ ko min nañ ko ci dëkk bi ñoom la àndal ñu leen di jaajëfal bu baax ndax Daaru Minam Saalum lañ jógee te liggéey bi kese moo leen yëkkati kon loolu day wane benn pas-pas boo xam ne nii ñoom dañoo boole seen bopp ci liggéey bi kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci yitte jooju ñu def te am yëg-yëg bu baax na liggéey bi seenub liggéey la moo tax loolu ñu ngi leen massawu sëñ bi coono yi bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na yàlla dëgëral te fay leen tànk yi ngeen jógee Daaru Minam Saalum ba agsi fii ngir jariñ xeet wi tànk yooyu yàlla na ko suñu boroom def ci maanaam balance yi seen yiw ak jullit yëpp kon Cheikh Abdul Ahad moom lañ am tey moo war a maanaam laayante biir ak ñun ci benn tomb boo xam ne nii tomb bu am solo la te murit bu ne walla jullit bu ne maanaam war na ko xam tomb boobu mooy a Cheikhul Xadim maanaam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak yittewoo gi mu yittewoo woon xam-xam ak fi mu ko tegoon tomb boobu jàpp naa ne fu ñu koy waxtaanee murit bu ne walla jullit bu ne war naa xewarlu bu baax ndax taataan lañ ci mën a jëlee buñ ne Sëriñ Tuubaa yittewoo gi mu yitte woon xam-xam fu ñu koy waxtaanee war ngaa ubbi say nopp bu baax a baax xerawlu bu baax a baax ngir mën caa jële njariñ Cheikh Abdul Ahad nag ñu xamle tuuti rek ndax boroom xam-xam bokk na ci li nga xam ne ni mooy def jasbul intibaax ci ñi nga xam ne ñooy maanaam xamle ko fan la jaar ci wàllu gëstoom ci wàllu xam-xam bu paree nag ñu daal koy jox kàddu gi comme ni ñu ko tàmbale woon Cheikh Abdul Ahad doomi sëriñ Cerno la moom sëriñ Muntaxa mi ngi doore ay gëstoom ci wàllu xam-xam comme ni ko doomi soxna bu ne di defee dale ko ca alquraanu karim bi mu ca tollee ñu jox ko sëriñ Cheikh Mbacké moom suñu Saalix fa la doore jàngum alquraanam ca Maoda fu ñuy wax Maoda bi mu fa jógee jaar fu ñuy wax njàppandal toujours ci loxoy sëriñ Cheikh Saalix bi mu jaaree njàppandal nag daal fay amal njàngam mu njëkk ci wàllu alxuraan bi mu fa jógee ci la daal di dem Daaru Minam Saalum nga xam ne nii fa la jàng alxuraan ba mokkale ko
bi mu demee Daaru Minam Salim ba jàng fa alxuraan ba mokkal ko mu daa di dellusi fu ñuy wax Daaru Tanzil ci daari Sëriñ Muntaxa ji ne foofu nga xam ne ay borom xam-xam yu baree bari jaar nañ fa yu ñu ràññee tool taqoog benn borom xam-xam bu ñuy wax al Cheikh Muntaxa Seck xafizahullah fa la jànge alxuraan fa la mokk Daaru Minam Salim la mokkal alxuraan waaye foofu la ñëwee daal fay beqee comme ni ñu ko xamee ci daara cosaan yi beqi fa ñaari yoon bind fa kaamil tàmbalee fa nag am njàngum xam-xamam ci wàllu xam-xam yu wuute bi mu tàmbalee foofu njàngum xam-xam bu wuute fa la jàng ay téere yu baree bare yi ñu xam ci wàllu naxu nga xam ne ba ca gën a kawe mooy alfiyatu ibnu Malik ci wàllu fiq dem ba risaala loolu yëpp fa la ko jànge ci wàllu adab wala adab dem ba jàng maqamatul xarif yëpp fa la ko jànge bi mu amalee ay jéegoom yu njëkk ci wàllu xam-xam ci foofu fa la jóge nag daal di delluwaat Daaru Minam Saalum bi mu demee Daaru Minam Saalum daa di commencé am jàngam daa di inscrire ci école gouvernement yi ne foofu français waaye taxul mu yàgg fa lool ci diir boobu tamit ci la ko Seex Mustafa mi nga xam ne ni léppam la magam la ci moom jaar na ci ay loxoom jàng fa xam-xam bu ñuy wax miraas bi mu jaaree foofu ci école ba yàggu fa lool waaye diir ba fa am Seex Mustafa jaar na ci ay loxoom fa la jàngee xam-xam bu ñuy wax miraas bi mu amalee loolu mu daa di dem Azhar bi nekk Kawlax daa di dugg foofu fa la amee shahada bi ñu wax maanaam BFEM bu ñu wax shahada i'dadiya bi mu amee foofu shahada i'dadiya mu continuer dem dëkk bi nga xam ne ni siiwee ne boroom xam-xam bu ne dafa dem di fa gëstu muy Mauritanie suuf si nga xam ne yàlla moo ko barkeel boroom xam-xam yu bare bari jaar nañ fa foofu tamit amale na fa ay gëstoom ci wàllu xam-xam bi mu jógee Mauritanie mu daa di dellusiwaat ci dëkk bi daa di def lu ñuy wax shahada baccalauréat bu ñuy wax baccalauréat mu amee ko fii ci réew bi mu amee baccalauréat nag ci mention bu baax ci la demee nag ci la demee Maroc fu ñuy wax al jaamia al xarawiyin foofu la jàngee nag ba am fa licence muy jaamia boo xam ne ni ci cosaan jaamia buñ xam la bu ay borom xam-xam yu baree bare génnee ka ci gën a siiw rek bokk na ci ku ñu wax docteur Youssouf Xardaawi mi nga xam ne fa la amee doctorat ci fiqhul islami kon jaamia boobu jaamia jàngukaay bu mag la ci wàllu cosaan bu nekk Maroc fu ñu wax Faas moom ku ne xam na dégg na ko kon foofu la sëñ bi mujj amal ay jàngam ci wàllu kii waaye teewul mi ngi continuer di amal ay gëstoom waaye foofu Maroc googu fa la mujjee amal ay gëstoom ci wàllu xam-xam ci barab bu ñu xam léegi nag bi mu amee licence am mu daal di ñibbisi bi mu ñibbisee nag teewul mi ngi amal ay gëstoom di taarif ay téereem di tarjama yeneen kutub yi nga xam ne pour yombal rek xam-xam tasaare xam-xam kon kooku ñu leen wax tey mooy Cheikh Abdoul Ahad moom Sëñ Cerno ak jaar-jaareem macha allah yoo xam ne nii wax dëgg yàlla doomu soxna bu nekk fi lay jaar ci wàllu xam-xam kon kooku moo toog seen kanam nii war a waxtaan ak yéen ci Sëriñ Tuuba ak yittewoo gi mu yittewoon xam-xam kon daal ñoo ngi sant bu baax ci am gi ñu ko am tey fii ak tamit coono yi nga xam ni toggoo na ko ngir ba agsi fii sëñ bi ñoo ngi la ci sant bu baax di la gërëm ndax Daaru Minam xam naa taxul mu jege lool waaye ànd ak loolu lépp ngeen def seen yitte ba ñëw fi kon ñu ngi leen di siyaare di leen jaajëfal ci loolu kon ñu ngi lay jox kàddu gi rek yàlla na suñu borom dëgëral ba li nga yéenee leeral ñu ko mu leer incha allah yéen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين
mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan sunu borom boole nu baal weer wi nga xam ne noo ngi ci itam di ci joxe ndigalul sunu borom noo ngi ñaan sunu borom may ñu li ci jot a jàll mu sellalal nu ko te nangul nu ko te fekkee loolu li ci des ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ba mu bari lool tam di ko nangu te ànd ak weer barkeb Sëriñ Tuubaa nuyoo boobu nag ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi di kilifa dëkk bi di ko ziyaara waaye di ko jaarale ci moom ay nuyoo ak i ziyaara jëm ca baayam bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ñi mu bokkal Sëriñ Tuubaa yépp di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi ak wér di sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo taxawal lii muy waa Manbahoul Maarifil Islaamiya fii ci Tiib ñu xam ne ñoom ñu ngi góorgóorlu ci seen waru gar ndax Tiib kat borom moom ci xam-xam rek lañ ko xam kon bu fekkente ne ña fa dëkk ña nga cay góorgóorlu di topp ay tànkam ci wàllu woowa sant leen rek lañ man ak ñaanal leen sunu borom dëgëral leen ba ñu àggalee ci niñ ko bëggee noonu nga ko waxee xëy na ci présentation bi doon naa tooñ sëñ Xaadim naan ko ginnaaw damay jàng te àggalaguma moom li gënoon rek mooy ñu wax ma fuñ mën a jànge ba ma mën a àggale rek bi may ñëw itam nag dañoo ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne tudd nga ko léegi mu bokk ci suñuy ustaaz waaye di suñu kilifa ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ci sama wet fekk fii Serigne Khadim suñu kilifa ak Serigne Khadim mi ak mbooleem mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi thème bi nag xëy na Sëriñ Tuubaa xam-xam moom daa yaatu lool te bari ba tax daanaka tënk gi dana xaw a jafe te it doon naa wax sëñ Xaadim ne ko thème moom bu yaatoo ñi koy waxtaane yàgg koo waxtaane dana jafe wax lu bees lool te it xam-xam moom la ca baax mooy booy wax ak aw nit nga leen war a wax loo xam ne jàpp nga ne lii des na ca jariñu ndax li boroom xam-xam yi di wax ci wax ak nit day ñetti jubluwaay mooy ki xamul nga ko koy xamal mooy tadkiirul wala taalimul jaahilin mooy ki xamul nga koy xamal wala ki fàttee nga koy fàttali bu fekkente ne fàttali dana ko jariñ in nafaati dikra ak ki xaw a ne pëkk rek nga ne ko pëkk mu dellusiwaat ci yoon yi loolu mooy tanbiihul gaafiliin te jàpp naa ne fii moom ñett yooyu benn amu ci dana ma jaaxal kon nan laa ciy waxee waaye nag jëm ci kémti lay kàttan rek Sëriñ Tuubaa nag li tax mu mat a fàttalee digganteem ak xam-xam mooy dafa am ci nit ñi ñu séddalikoo ñaari xaaj ndax dafa am ñu defe ne sëriñ bi wooteem bi yoonu xam-xam nekku ci dafa am ñu defe loolu ñooñu it fañ koy teg mooy ginnaaw moom daa yoroon daaraam di jàngale am lu ñëw mu am lu mu wax ñi ëpp ci daara ja dem ña ca gën a néew toog xëy na bu doon xam-xam képpa kon loolu doonu ko woon jar kon ñi gisee loolu it aw gisin la waaye gisin wu mat a bàyyiwaat xel la ba xam am nu defe ne itam sëriñ bi moom yoon wi xam-xam képp la ndax li mu wax ci xam-xam soññee ci amul lenn luñ xam lu mu ko wax ak lu mu ci soññee loolu it dëgg la waaye nag du xam-xam dong it nag du xam-xam dong moo tax dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañoo war a xam ne moo mën a ànd te moom la sëriñ bi boole mooy xam-xam waaye nag ak yar tarbiya li ñuy wax tarbiya te mooy yar bakkan ba mu mën a sell ba mën a am leeri suñu borom tabaraka wa taala kon Sëriñ Tuubaa ñaar yooyu lay doxe ñaar yooyu nag damaa bëgg bala ñoo dugg ci waxtaan wi ndax bëgg naa ci sëriñ bi ñu xamle relation yi nga xam ne xam-xam am na ko ak yu wooteeb Sëriñ Tuubaa bi ban relation lañ am ñoom ñaar ndax day benn
dañoo teqali ko wala daal lu dox seen diggante lañ ca xam danañ ko wax bu soobee yàlla. buñ ko jàllee bëgg nañ ñaareelu tomb bu muy wàccuwaay wi nga xam ne xam-xam am na ko ci wooteef Sëriñ Tuubaa loolu mooy ñaareelu tomb bi waaye ci biir loolu nag danañ gis ne sëriñ bi wooteem bii da koo tënk ci ay mbir yooyee xam-xam ca la bokk waaye am na yeneen yu ca topp yooyee nag ana lu dox ñoom ci seen diggante ba tax sëriñ bi boole leen ba ne lii mooy sama yoon xam-xam it ay xeet la ndax nag du képp ku tëralub téere di jàng rek baa nga rek ci ab wetu ab tabla rek xam-xam ngay jàng Sëñ Tuubaa jàppewut noonu kon Sëñ Tuubaa li mu jàppee xam-xam mooy lan loolu it bu ñu ko waxtu bi mayee danañ ci jàll si bu soobee yàlla buñ ca jógee it danañ ñëw bu soobee yàlla ci coono yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci xam-xam coono yi nga xam ne Sëñ Tuubaa def na ko ci xam-xam foofa danañ ci tënk juróom-benni tomb yoo xam ne wala juróom-ñaar yoo xam ne ci biiram danañ ci dugalaale yoonu murid wi bu yàgg ba nëgë ni seen coono yi ñuy sonn ci xam-xam buñ ko noppee nag bu ñu ko waxtu bi mayee ñu àggalee ci jeexit yi nga xam ne loolu yi am na ko loolu mooy tënk waaye nag danaa bëgg ñu may ma tuuti rek benn laytaay boo xam ne damaa bëgg li ñu wax ne moom la Sëñ Tuubaa doon woote mooy xam-xam ak yar ñaar yooyu dañuy mbir moo xam ne boo ci bàyyi ba ca des lu am njariñ te it dañoo fañ tàmbalee ànd dafa sori jiitu na sax diine lislaam te it yonente yi boole leen moo leen taxoon a jóg kon munta ñëw ba ci Sëriñ Tuubaa mu leen di teqale munta nekk kon ku jàpp ne woote bi xam-xam képp la warees naa wax ak yow ku jàpp ne tarbiya képp la itam yoonu xam-xam nekku ci warees naa wax ak yow ndax ñaar yi dañoo ànd te fañ àndee dafa sori fañ àndee mooy keroog bi sunu borom tabaaraka wa taala nammee indi nit ñi ci kaw suuf si fekk mu ñu tuddee ay junne nekkoon fi daan fi yàq rek nag suñu borom daa wax ak ñu tudd ay malaaka diisoog ñoom loolu it diisoo ga mooy kilifa gu ne ak loo màgg-màgg da ngaa war a diisoog say mbokk rek waaye nag boo ci dogoo nga def la nga bëgg a def fa izaa azamta fatawakkal ala Allah waaye diisoo moom daa mënta ñàkk ndax wa shaawirhum fil amri la alxuraan wax dee leen diisoo ci seen biir waaye loolu Yonent sallallahu alayhi wasallam la ko doon wax waaye bu Yonent sallallahu alayhi wasallam jàllee ba mu des nun xeet wi rek moom wa amruhum shura baynahum kenn sañ ca def loolu diisoowul kon loolu rek la fa yàlla di jàngale ba mu leen waxee loolu ne leen dama fee bëgg indi ku may wuutu loolu mooy li gën a wér ku may wuutu li ma bëgg mu ma ko fi defal li may tere mu ma ko fi bàyyiloo mu ma ko fi bàyyil loolu laa bëgg ndax day am ñu wax ne junne yi rek la lay doon wut ñu leen wuutu waaye malaaka ya luñ ko wax yow suñu borom ndax da nga fiy indi ñoo xam ne dañuy yàq di tuur deret ma yufsidu fil ard wa yasfiku dimaa te dañuy tuur deret te effectivement ñoom loolee ñu doon wax mooy li am ndax mooy gi njëkk mooy yàlla lu ci mooy yàlla gu réel ci kaw suuf si mooy tuur bakkan keroog ba xaabil reyee xaabil ci suñu borom nangul kii te nangul kat bes mu ne ko boo yëkkatee sama loxo jëmee ci man du ma yëkkati sama loxo jëmee ci yow ba biijoo ca bala cay am ca kon dafa mel na ñoom loolu lañ njëkkoon a xam ne xamoon nañ ne lu mel noonu dana am xëy na suñu borom ma leen ko inkiwal xëy na dañ ko sukkandikoo rek ci junne yi nga xam ne nekkoon nañ fi te loolu rek moo fi doonoon seen métier waaye mooy yàlla gi njëkk ci kaw suuf si moom bu dul añaan ak rëy ga nga xam ne Iblis defoon na kook yooya nga xam ne yooyu moom ay virtuel la rek lu ñuy wax la waaye li nga xam ne lu ñu mën a teg baaraam la moom mooy rey googu xaabil rey xaabil waaye loolu lépp ñoruma malaaka yi ba ñu waxee lii suñu borom dañ caa teg ne ko wa nahnu nusabbihu bi hamdik wa nuqaddisu lak wa nuqaddisu lak jooju moo ma ñor wa nuqaddisu lak ñoom dañ ne ko waa léegi ndax da nga fiy indi ñoo xam ne ñoom dañuy yàq suuf si di tuur deret yi nit ñi te nun malaaka yi ñu nekk fii xamuñ lu dul jaamu la ak di sellal suñuy bakkan ngir sàkku sa ngërëm wanu xaddisu làkk yooyu boo demee ci tafsirul Xurtubi dafa wax ne boroom xam-xam bu mag bu tudd Daxaak dafa wax ne mooy nun malaaka yi dañuy yar suñuy bakkan ngir sàkku sa ngërëm yow yàlla loolu mooy li Sëñ Tuubaa di woote ndax fii ci daara ja boo fa demee koo fa dem lam lay wax mooy ñaanal ma ngërëmul yàlla te dafa bàyyi ndey bàyyi lépp ngir tarbiya boppam ngir bëgg ngërëmul yàlla kon loolu taskiya boobu ndekee lu am cosaan la te booba sax lislaam ñëwagut ba malaaka yi jàppoon nañ ne bu suñu borom di tànn ku muy wuutal ci kaw suuf si ci taskiya boobu wala ci tarbiya boobu la war a sukkandiku ba tax mu tànn ki ko fee wuutu kon léegi tarbiya boobu lu am cosaan la kon du lu bees lu am cosaan la lu ñu war a bàyyi xel la waaye nag
sunu borom ci matal mu ne leen damaa xam lu ngeen xamut inni a'lamu ma la ta'lamun damaa xam lu ngeen xamut détail yooyu ay yeneen la waaye mu indi foofu nag beneen élément boo xam ne mooy mot li doomu adama bi mooy élément bu xam-xam mooy wa allama aadama lasmaa kullaha mu ne leen yéen li ngeen wax baax na waaye dafa am nag leneen lu mu war a àndal loo xam ne daa nekku ci yéen mooy xam-xam mooy li ma xamal aadama nii daal di wax aadama ne ko wax leen ko ba xam ñoom xam nañ ko déet subhaana rabbil malaa'ikati fa qaala anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin ñu ne ko qaala subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal 'aliimul hakiim mu door a wax aadama ne leen jàngal leen ko waaye loolu lépp li ma fi bëgg a wax rek mooy borom xam-xam yi dañuy wax ne ku ci mel ne Baydaawi day wax ne ci aayaat yii la ñuy xamee ne kon ndeke nit ku tedd la mën naa tedd ba gën a tedd sax malaayika ci donte wuute la waaye la ci am solo rek mooy ginnaaw malaayika moom leer rek la man te suñ borom li malaayika man digal na ko doomu aadama ba noppi def ci moom beneen élément bu mu deful ci moom muy xam-xam mooy wa allama aadama al asmaa ji moo tax mu ne kon wuutu gi nit ki war a wuutu suñ borom ci kaw suuf dafa bokk ca sart yee tax mu mën a am xam-xam daan ne sax doonut ab sart waaye bu doon jàkka ji di am mbaar nga ne mooy keno yi mën a téye mbaar kon ndeke xam-xam itam lu am cëslaay la mënta ñàkk kon ñoom ñaar dañoo mënta ñàkk te dañoo dal di ànd diirub aadama wàcc ci kaw suuf si ba nëgë ni suñu borom nag mission boobu mu jox aadama ci ne ko da ngaa war a wàcc ci kaw suuf si dafa njëkkee mission doomu aadama yi loolu mission malaayika yi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mooy ñu may jaamu tey sellal seen bakkan ngir sàkku sama ngërëm mooy tazkiya mooy tarbiya seen bakkan danaa ñëw ci bakkan lu tax ñu war koo tarbiya incha allah waaye mu amaat élément bi ci des mënta ñàkkaat ndax huwa ansha'akum fil ardi wastamarakum fiha suuf si bu ko bi fii suñu borom indee nit ñi itam daa bëgg ñu exploiter li fi nekk moo tax keroog ba muy jàngal aadama tur yooyee ku mel ne Ibnu Abbas nee na daanaka micro bi sax wax na ko ni mu tudd keroog maay béywut dara béywut benn détail leen lu leen niñ koy xamee wax na ko daa bëgg bu nit ñi ñëwee it ñu jàng xam-xam bu baax a baax a baax waaye nag buñ fàtte ne seen malaaka ya lañ leen digal it ñoom digal nañ leen ko loolu moo tax ñoom seen mission rëy ndax dañ leen digal liñ digal malaaka yi te malaaka yi ñoom loolu rek lañ man ba noppi nag ñu amaat beneen élément bu ñu leen tegal muy xam-xam ñu war leen a boole nag door a mën a wuutu suñu borom ci kaw suuf si kon ñaar yooyu laa bëgg rek ñuy bàyyi xel nag fañ tàmbalee dafa sori du fu jege du fii rek kon mënuñoo ñàkkante buñ leen boolee nag ba loolu mat ci la amaana boobu suñu borom di wax ne dafa gis gan la inna aradna l-amaanata ala as-samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaan innahu kaana zaluuman jahuula foofu la ko teg ndax dafa diis ndax xilaafa la te amaana boobu mooy lépp loo xam ne suñu borom teg na ko doomu aadama bi teg goo xam ne da ko war a jëfe te ñaar yooyu la ko jëfee loo daa bëgg mu wuutu ko ci kaw suuf si waaye nag bu ko fi wuutoo daa bëgg mu koy jaamu te koy tey exploiter suuf si waaw ñaar yooyu nag bu ci nekk même jaamu gi ci biiram mënut a ñàkkaat xam-xam loolu moo tax ñoom ñaar fañ ànde dafa sori lool ci kaw loolu nag sunu borom bi mu indee ñaari élément yooyu maanaam nit ki war di yar bakkanam ngir bañ a dagg relation bi am digganteem ak boroomam ak it di xam di jàng di xam bu baax ngir mën a exploiter li nekk ci suuf si ak ngir jaamu gee itam mu mën koo sellal digganteem ak boroomam nag ko boroomam di waxee loolu nag day amaana bu diis day lu diis a diis moo tax mu ne ko maa ngi teg nag sama bët ci yow wa yastaxlifukum fil ardi wa yanzura kayfa ta'maluun suñu borom andiwul ñu fi rek bàyyi nu noonu déedéet mi ngi topp dinu xool wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum lu ngeen jëf yàlla dana ko xam waaye diisaay boobu rek daa tax mu wut ay yonant yabal leen ñu topp ci ginnaaw nit ñi di leen leeral ñaari yii maanaam yar bi nga xam ne day tax diggante bakkanu nit ki ruuxam dana ko mën a not ba digganteem ak boroomam du yàqu waaye itam dana mën a nekk fii di def liñ ko fi def loolu moo tax yonent yi ñëw di dundal loola di dundal ñaar yooyu ba tey loolu moo tax boo seetloo ci ñaani Seydina Ibrahim alayhi salaam keroog ba ko suñu boroom teralee ci kaaba gi dafaa ñaan ay ñaan ya da caa bokk wa iz yarfa'u Ibrahimu al-qawaa'ida min al-bayti wa Ismaa'iil
rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwab waaye rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim moo tax aadama ñaan sidna ibrahim ñaanoon ca ñaan yooyee ne ko yow suñu borom bëgg naa mu bokk ci li may may ab yonent boo xam ne day bokk ci sama gaay yi bu ko defee bu ñëwee da leen di jàngal te di leen yar yuallimuhum da leen di jàngal wa yuzakkihim kon ibrahima ndeke ak moroomi yonenteem ya ko jiitu woon loolu moo doonoon seen mission waaye ndeke yoon sax mii di ñëwit lii mooy bëgg a doon mission mooy jàngale ak yare kon ñoom ñaar dañoo ànd duñ gan loolu moo tax yonent bi sansam daan wax ne man maay ñaanu ibrahima ka lañu ibrahima ñaanoon ne yow yàlla na nga ma indil ab yonent boo xam ne day jàngalee ko yare nee na man maay ñaan googa te loolu alxuraan a ko firndeel dafa wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum kitaaba am na feneen foo wax ne laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba am feneen foo xam ne dafa wax ne huwa alladi baasa fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba kon ndeke ñaar yooyu mënuñoo ñàkk moo doonoon mission bi yenn sansam itam nag waaye nag foofu it meneen masala dafay ñëw mooy ginnaaw mënuñoo ñàkk bu ci war a jiitu bu ci priorité xam-xam ak yar ban moo ciy priorité ndax mënuñoo ñàkkante kon mënuñoo ñàkkante kon war naa am bu ci doon priorité sidna ibrahima mi nga xam ne moom nit la donte ab yonent la waaye nit la moom bi muy ñaan xam-xam la jiital ci yar wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim moom loolu la wax waaye yàlla mi ko gën a xam doomu aadama yi nag te bind leen te gën koo xam lim soxla ci ñoom bi muy nangu ci ñetti aaya yëpp wa yuzakkihim la wax door caa teg wa yuallimuhum alkitab loolu moom noonu la demee kon dafa mel ne yar ndeke lu suñ borom fonk la tarbiya bakkan lu suñ borom fonk la lu tax mën nañ koo jàngale ci ñaari angle mën nañ koo jàngate ci ñaari angle bu njëkk bi mooy sunu borom tabaaraka wa taala bakkan moom la def muy li nga xam ne ci la texeeg doomu aadama di nekk waaye ci la ak texee dem nekk ci bakkan rek la ko def defu ko ci leneen moo ko wax wa shamsi wa duhaaha wal qamari idhaa talaaha wan nahari idhaa jallaaha wal layli idhaa yaghshaaha was samaa'i wa maa banaaha wal ardi wa maa tahaaha lu mu ca teg wa nafsin wa maa sawwaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha waaye qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dasaaha ndeke kon texe doomu aadama ak texee dem mi ngi ci bakkanam baaxee rek suñu borom sax buy wax bakkan bu baax ndeke nit ki buy noppalu ajana sax suñu borom bakkan bi lay waxal yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya xam ngeen ne bakkan bi ci jëkk tayit bakkan mooy li gën a mën a doy lor doomu aadama ndax bakkan martaba bakkan bi jëkk ci nit ki mooy amaara bisu bi nga xam ne moom lu bon dong bu la koy digal wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la'amaaratun bisu kooku moo ci jiitu kon kooku moo mat di tàggat di ko tàggat ba mu jógee ci amaara bisu dem ci lawaama nga koy tàggat di ko tàggat ba mu dem ci mulhama bii alxuraan di wax nga koy tàggat di ko tàggat ba mu dem ci mutmainna nga koy tàggat ba mu dem ci radiya nga koy tàggat ba mu dem ci mardiya nga koy tàggat ba mu dem ci kaamila nag dugg nag ca diggante daalu ak yaaw inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan kon ndeke tàggat bakkan dafa mënta ñàkk kon du lu sew lu ndaw rek loo xam ne nii dañuy jàpp ne amul solo déedéet dafa mënta ñàkk ndax texeeg doomu aadama ci la aju ak texee dem ci la aju nit ki lu mën a xam te bakkanam bii baaxul diggante wa boroomam du ko jariñ dara kon loolu mën naa am moo tax suñu borom jiital lii waaye ci xel rek nag tamaan moo war a jiitu ndax xam-xam maa ngi ñëw nag ci lii dama bëgg leeral rek li dox seen diggante ñoom ñaar ba te bu leeree rek daanaka li des ci sëñ bi dana leer nañu xam-xam li muy am solo daa am fu nit ki tollu door ko mën a am waaye yar moom fépp nit ki bala moo sosu sax ñu ngi koy jéem a yar ndax ayaxsibul insaan ay yutraka sudan déedéet yàlla bàyyiwul doomu aadama benn yoon mu neem moo tax mi ngi koy jéem a yar lan moo tax yoon sansam di soññee ci booy takk soxna mu lay limal ay melo ne la sàmmoonteel ak melo yii
dem ba ci yàgg mu ne la boo amee ku borom diine nag moo ci gën kooku mi ngi lay préparer ak njaboot ëllëg goo xam ne boo ko ca amee njàngalay lislaam yi di bëgg a ñëw dana mën a yomb ci moom kon nit dañ ko yar ndeke bala moo juddu sax far yëmul ci tànn loo soxna si waaye yow góor gi même dalaa tànn loo góor nee na bu nit ñëwee di leen ñaan soxna na ngeen xool ba xam diine mat na ak ndax jikkoom mat na bu fekkente ne mat na may leen ko soxna wax léegi koo xam ne baayam diine mat na gorom mat na yaayam diine mat na kooku sëñ bi suuf la soo xam ne boo ci jiyee dara yàlla mën naa dogal mu baax lool yëmul foofa ci préparation gi muy préparé xale bi ci di ko yar mooy nit ki sax buy ànd ak soxnaam ñi ngi koy am na lu ko yenn sansam wax ne ko dee ko ñaan bu demee ba jàpp ne lii luy war a mën a sos doom war naa mën a am nga wax ne allahumma jannibna shaytaan wa jannib shaytaan maa razaqtana kon loolu yaa ngi ko koy yaa ngi préparé ki ñëwagul di ko yarta ak seegul kon tabaan moo war a jiitu bu juddoo ba tàmbulee xam yaa ngay wut ay faatiha ak lu ne di bëgg mu jiitu ci xol bi yenn sansam ba muy yar Ibnu Abbas daan ko xul bismillah wa kul mimmaa yali booba gone la waaye yëmul foofa dafa wax ne bu ngeen demee ba am juróom-ñaari at na ngeen leen di digal julli bu ñu dee ay góor a sax ak i jigéen na ngeen leen teqale bu ñu amee fukki at na ngeen leen duma tuuti te diggante bii bépp boo ko doon jàngal du ko xam ndax xamul sax luy jàng kon jàng marxala la am martaba la marxala la waaye yar moom ndekem nit balaa nit kee sos rek yar bi moom daa war a tàmbali loolu mooy yar zahir bi mooy marxalatu tazkiya bi nga xam ne tazkiya bi taxliya la maanaam dindi shawaib yi nga xam ne bakkan am na ko ab cër ci doomu aadama bi nga teel koo dindi moom ba njàngale lislaam yee muy bëgg a dem mën a yomb ci moom loolu moo tax mën naa am mu jiital wa yuzakkihim moom alxuraan foofu loolu cee teg ko yaxal mi ki dara waaye nag bu demee nag ba lii lépp jeex nag ba mu doon mu kàllaf nag ci la njàng bi du door a tàmbale jël leen ci jawhar nafis sëñ bi ay tarjama rek la indi yaqulu nangam waaye masala mi mu ci njëkk a tudd lu mu wax awwalu ma awjabahu rahmaanu qatan xalal mukallaf al imaanu summa maarifatu ma yuslihu bi door a ñëw kon ndeke mukallaf bi kooku mooy ki mën a xam kon kooku moom foofu la marxalatu njàng ñëwee loolu moo tax taskiya daa war a jiitu te nag moom ñaari marxala la ndax mooy taskiya bii nga xam ne da ngay waajal xale bi dindi ci moom mboolem shawaib yi ko mën a gàllankoor ëllëg loolu moo tax faaw mu jiitu boo noppee nag nga door ko jàngal léegi marxalatu maa baata taklif bii nag xale bi wala tolluwaay bi ñaareel bi ci yar bu waree ñëw dana yomb léegi nag fii nag la nit ki war a tàmbalee xam nag fii la war a tàmbalee xam foofu la sëñ bi di soññee ci xam-xam fa qaddimu ta'alluman ala amal yaa ayyuha subhaana in xiftum ajran fa qaddimu ta'alluman ala amal ak ci kanam tuuti lu bare bari dana ci gën a leer ci ay soññee yoo xam ne sëñ bi mi ngi koy soññee ci xam-xam ak bëgg ñu jiital ko ci jëf ak sax ci ndax ba muy lim manaaxibi gaa yu baax ya minal manaaqibi maa laa yaxtawi xalamun wala lisaanun bi xattin aw xikaayati bokk na ca loon ca wax min ha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyaadaati id irtiyaadun maa al irshaadi qablahuma min jaalibaati xururi ma shaqawaati foofu mooy marxala bu njëkk bi mooy biñ la yaree ba sa bakkan léegi moom lu baree bari ci njàngaleem lislaam mën na cee dugg lu baree bari weesu nga ko léegi nag dañ laa war a jàngal léegi nag ngir nga door a mën a dugg ci marxalab ñaareel bi ci yar bi marxalab ñaareel bi moom mooy soobu yoonu tasaw bàyyiku ci mboolem yi amul njariñ fas yéenee nag dem liggéeyal sa borom ba àgg ca fenn fa léegi kon jàll nga benn marxala ci yar mooy marxala bi nga xam ne dañuy dindi ci yow mboolem yu bon yi waaye léegi yaa ngi ci benn xeetu xam-xam ndax xam-xam ñaari xeet la xeet bu njëkk bi mooy al ilmul kasbi léegi yaa ngi ci nag da nga ko war a faggu da nga ko war a sàkku léegi nag boo jógee ci al ilmul kasbi bii nag foofu fi la yoon sansam di wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslim ala kulli muslimin sàkku xam-xam dafa farata ci bépp jullit Abu Talib al-Makki daa wax ci xuutul xulub ne fekk dégg boroom xam-xam yi daa wutee ci xadis bi lool mu wax ne man ni ma ko gisee mooy xam-xam
ginnaaw bi nit ki war bi mu waree jëf bu jëf doonoon lu am ay ca